ñu ngi leen jaajëfal ci topp bi ngeen topp Baye Diagal online Baye Diagal TV xibaar yi gën a fës ci ay bés bi. feetu indépendance di bi ñu moomee suñu bopp ñu ngi koy waajal bu baax fii si Mbacké daañu amal randonnée pédestre maanaam loolu ci wàllu sport la tàggat yaram amal it don de sang may deret waaye it def répétition générale laata bés bi. daañu déglu ki nga xam ne moo di préfet bu Mbacké beneen xew-xew boo xam ne ñi ngi koy waajal bu baax mu di màggal bu Mbacké Xewar waxtaan nañ ci mbirum courant mbirum wér-gu-yaram mbirum hygiène waaye it ndox ci ay matuwaay mu amee woon ci CRD buñ doon amal fële ci njaareem bokk na ci ñi fa doon ki ko doon jiite kenn ci adjoint gouverneur. Ramadan di weeru jàppalante association vie santé éducation avise xam na lu ni mel. moo tax mu amal ndogu bu mucc ayib di jéglal ko ay taalibe fii ci Daaru Marnaan juróomi daara bénéficié woon nañ ci li nu mel. ni ma leen ko waxee ci bopp xibaar yi fête indépendance di feetu 4 avril ñi ngi koy waajal bu baax a baax ci biir Sénégal yépp Mbacké bëggul des ginnaaw moo tax amal na benn ndaje di ab CDD. si ànd ci ak préfet bu Mbacké bokk na nag lu bari luñ ci waxtaanee ngir xew-xew bi am ci anam yu mucc ayib ne ñu laata bés bi daañu amal randonnée pédestre daañu amal it mayam deret don de sang waaye it répétition générale bëgguñu daal Mbacké des ginnaaw si xew-xew bu nu mel ki biiral lu nu mel di préfet bu Mbacké. ren incha allahu rabbi à partir du premier la ñuy commencer donc fête bi. ba le 4 le premier dina am benn randonnée boo xam moom la ñuy def donc dox ci biir dëkk bi sensibiliser waale population yi surtout ci yenn feebar yi nan la ñuy fexe ba xeex ko parce que it marche sport la bu ñu defee randonnée dinañu mën a sensibiliser waale bu baax a baax donc ñi nga xam ñoom ñooy population yi. le 2 ñu def li nga xamante ni donc benn don de sang donc maye deret fële ci centre de santé bu Mbacké parce que it tey ji am na ñoo xamante ni ñu ngi ñàkk seen bakken parce que problème mu amuñu deret kon dañuy fexe ba vraiment donc jour bi également ñu mettre ko à profit fête bi pour mën a constituer donc banque de sang au niveau donc du département pour que képp koo xamante ni ëllëg soxla nga ñu may la deret nga mën a donc am deret pour sauver des vies. ñetteel bi moom mooy donc le 3 avril incha allah rabbi mooy nekk répétition générale bi ñu jeexale ko ak le 4 avril nga xam mooy bis bu mag bi nag. bis boobu dina am li ñuy wax défilé civil militaire ak paramilitaire foofu ñëpp ñoo àndandoo défilé muy cérémonie officielle bi cérémonie boobu nag yaakaar naa ni donc ñu bëri ñu ngi leen di xaar muy civil yi comme militaires yi bu dee ci wàllu militaires yi ñëpp ñi défilé woon l'année dernière ren incha allah rabi jël nañ engagement défilé muy gendarmerie muy police muy service d'hygiène muy maison d'arrêt et de correction muy force de défense et de sécurité yi nekk ci département bi yëpp te am nombre boo xam dina leen permettre ñu défilé dinañ ko def dina am défilé à pied maanaam dox moo am également défilé motorisé parce que défilé motorisé bi aussi xorom la ci te loolu incha allah dinañ ko def. yeneen xew-xew yeneen waajtaay mu di màggal bu Mbacké Xewar bokk na ci matuwaay yu ñu waxtaanee ci ndaje bi ñu doon amal ci njaareem di ab CRD wàllu courant bu doy sëkk wàllu wér-gu-yaram wàllu hygiène waaye it ndox bañ a manqué loole mi ngi amoon ci njiital kenn ci adjoint gouverneur. di dellusiwaat ci mel ni mbir bu gàtt rek monsieur le gouverneur mooy jëmmi Mbacké ak insécurité bi comme loo xam ne sëñ Mamadou daf ko junj léegi waaye dafa yitteel sëñ bi mooy jëmmi Mbacké dafay lu représenté lu rëy ci yoonu murit ndax dëkk boo xam ne fa la yoon wa sosoo fa la sëñ Tuubaa gane àdduna ñu denc fa Maamoor Jaar denc fa sëñ Bousso bi dafay représenté lu rëy ci yoonu murit lépp loo xam ne dafa safaanoo ak charia wala lu ñaaw wuru fa am sëñ Abdou Lahad Mbacké yàlla doon leeram bi muy tere yi mu doon tere ci Touba daf ne nañ ko tàmbalee Mbacké ndax Mbacké fa la yoon wa sosoo te boo teree Touba tere woo Mbacké it la ngay tere du saafaro kon li ñuy teree Touba lépp sëñ bi ñu ngi koy fàttali ne bëgg nañu jàppale ko ci baax am na ci loo xam ne nag rôlu poste de sécurité bi la mooy police gendarmerie certes ñi ngi ciy góorgóorlu waaye ñu gën ko yokk am na ci loo xam ne kenn du ci maslaa lu yàlla tere di ñu te tere ko loi yëpp tere ko kenn wur koo jéem a toléré te am na ñoo xam ne ñu ngi koy toléré di ci maslaa te du yoon
bu doon loo xam ne lu nit di fajal boppam sëñ mën na ko fajal, am na njaboot yu ko mën a faj, waaye si public duñ ko def, mbir mi dañ ko jaar fi ñu ko war a jaar. bëgg nañu gën a jàppale sëñ bi ci doxeenu Mbàkke, gën koo raxas mu nekk nag en permanence, bañ nag màggal gaa ngi jub nañ am ñetti fan géey nag mu jeex, dafa war a sax ba képp koo xam ne daa ko def sax sa xel dutu xalaat def ko fa, ndax nit ñi ragaluñ lu bari waaye ragaluñ yar. koo ci yar dik ko la nga bañ la nga koy tere dana ko bàyyi. kon nag sëñ bi nee na mi ngi ñaan daal ñu gën ko cee jàppale bu baax ci dëkk bi. weeru Ramadan, weeru koor di weeru dimbalante, association bi di vie santé éducation di avise xam na lu ni mel moo tax mu amal ndogu bu mucc ayib jagleel ko ay taalibe yu bàyyeeko ci juróomi daara si Daaru Marnaan. tey jii nag ñu teewaat fi encore une fois ci weeru koor di weeru sharu Ramadan di weer woo xam ne nii lépp loo xam ne ci baax lu nit daan def da ko yokk. ñu ne woon nag dañuy ñëw fekk si daara yi fii ci biir Daaru Marnaan jàpp nañ ci juróomi daara ànd seeg seeni jëwriñ pour fexe tey ñu def fi iftaar nag solidarité la buñ koy def ci tekk ci arab ànd ak ñoom bokk ak ñoom ndogu def li nga xam ne aussi mooy solidarité ci biir daara yi fexe lépp loo xam ne jumtuwaay la am nañ ko ñu bokk ak ñoom. loolu nag buñ ko mënee dañ koy sant yàlla bu baax di julli Seydina Mohamed, mais aussi di remercier l'ambassadeur d'Azerbaïdjan bi nga xam ni aussi moom si wàllu boppam moo yéene woon def ko. Azerbaïdjan nag amuñu représentant diplomatique fii, ñu ngi ko am Maroc ci foofu nag, mais terewul ñi nga am ay initiatives diplomatiques au niveau du Sénégal. Récemment rek ñoo ne rencontré le maire de la ville de Dakar ak yeneen autorités yi pour fexe ñu gën a suqalee seen coopération ak Sénégal. loolu nag moo tax bi ñu waxtaanee ñu amoon yéene iftaar bu mel ni ñu def ko, parce que dañ koy faral def seeni dëkk, am na ñuy def sax bërki démb rek Maroc, mais ñu ne nañ ko def ici Sénégal, ñu tànn Touba. tànneef bi nag dañ ci ànd ak avis parce que ñun it Touba dafa nekk dëkk bu am solo ci ñun ci wàllu yéene bi ñu am ci li nga xam ne mooy suñu mission. avis dafa yaatu nag vraiment kuréel goo xam nii la composition bi bu ñu ko doon lim fii duñ fi jóge, mais kenn ku nekk yaa ngi sa barab ba ngay liggéey, mais nga yëngi sa doole jël sa ñax di ko def ci biir liggéey bi. donc mais lii tey bu amee dañ koy remercier partenariat bi ñu am ak l'ambassadeur d'Azerbaïdjan di Najim Ramadov, muy koo xam ni ku baax la, rawatina soxnaam, ndax keroog ba ñuy waxtaan ñu ngi toog sax dañu won ni ñoom lii ak tàmbali la. incha allahu taala dinañ fexe ba lëkkaloo ak ñoom def convention boo xam ne ni dina tax ñu gën a lawal liggéey bi ci projet gën a mag a mag, mais comme dañu toll ci weeru koor ñu tàmbalee rek ci lii muy asaka koo xam ne def nañ ko pour ñu bokk kook dongo yi bokk kook également waa Daaru Marnaan ci liggéey bi nga xam ne ñu koy def ci wàllu alxuraanu karim. mbokk yi li ma fi jotoon ruus ci xibaar yoo xam ne ñoo gën a fës ci ay bés bi di leen jox dox daje dimanche même waxtu même fréquence.